94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Bougane sénégalais yi ne xam naa ni soof nga leen moom soof nga leen lool sax voilà te loolu yëpp néew xam-xam doo nga la ko yóbbee voilà dégg nañ nag ngay wax di tudd réseaux sociaux yi wala ñi nekk ci internet bi ci plateforme yi yaakaaroon naa ne nag sax foofu am nga xam-xam da nga xalaat mais ba tey rek doo xalaat amoo xam-xam gis nga Ousmane Sonko lan moo tax tey jii mu jël réew mi programme bu leer nañ la amoon boo xam ne nii ci la fexe ba tey ndaw ñu topp ko bëgg ko te dañ koy gën a bëgg waaye nit koo xam ne yow amoo benn programme boo mën a indi ci pénc mi nit ñi gisuñu ko lu dul rek di salteel di saboté te loolu xaaruñu ko ci borom xam-xam moo tax xam-xam dañuy wax diw xam-xam la diw am na xam-xam loolu wax ko yomb na mais diw moom bu tëddee dina xam ni moom amul toq xam-xam te sénégalais yi duñ juum duñu réer dañ nañ ci ak réer yaa ngi leen di tudd nag di saaga xam nga dèjà ki nga xam dafa war a yor réew mi ëllëg dafa am nu muy comporté woo dafa am nu muy waxe ci ay discours am ci léppam mooy tax nit ñi mën koo sopp xool ko wóolu ko jox ko réew mi waaye ndokk ba ñu la teelee xam bu fekkee ci comportement bii nga bëgg a tënku ni ab opposant nga loola neex ngay wax ci lii ngay tënku voilà dèjà mi ngi noonu borom xam-xam nga ba ngaa yor réew mi ëllëg aywa yaa ngi taxaw voilà dem foo xam ne ni daanaka fan la gis photo yeeg caméra yi voilà ñu jox la micro ngay manque de respect ñi nekk ci réseaux sociaux yi te ñi nekk ci réseaux sociaux yi kenn yorul leen seen dépasse ñi nekk ci réseaux sociaux yi dañoo nekk ci réseaux sociaux yi ngir gis nañ ni réew mi dafa am ñu dëng ñu fi nekk ñoo xam ne ni ku leen bàyyi réew mi yàq réew mi ñu taxaw ñoom di dénoncer te yàlla rek tax kenn corrompu leen kenn joxu leen xaalis soxlawuñ xaalisu kenn seen connexion bopp ñoo koy jënd daanaka mën naa ni loolu moo tax ñu dugg ci réseaux sociaux yi parce que gis nañ ni ñi nga xam ne ñoo fi nekk yor seeni média di waxee nu mu leen neexee te xamuñu la tax ñuy waxee noonu ba tax ñu samp seeni média maanaam nekk ci yoo xam ne xam nga naka su dul noonu la moo tax nag réseaux sociaux yi ñëw ci jamono voilà nga maas noonu gi nag wax lu la neex xàjjale woo sax loolu mooy maanaam yow nii ngay doxee nii ku la ko wax ak ku la ko waxut yëpp doo yor réew mi loolu moom bay bo nga xam ko bu baax a baax a baax a baax te nag nañu fi dund gi bàyyee ñu dee ñu wute ko ñu fekke ko mooy Bougane nii ngay doxee ni boo ko soppiwut doo mos a yor réew mi te maanaam nit ñi dañuy gën a yeewu di gën a xam bu baax a baax àdduna bi fi mu jëm voilà beneen bi ci des tamit moo di dafa am loo xam ne nii dafa mën a ñàkk sénégalais yi nag dañuy laaj ni maanaam yow ndax est-ce que yow dëgg sénégalais nga sénégalais yi nag ñooy laaj est-ce que Bougane ab sénégalais la voilà ñenn ñi ne ab sénégalais la waaye maanaam dafa bëggul Sénégal parce que moom jàpp na ni maanaam fi mu toll nii ginnaaw Ousmane Sonko ak Diomaye moom la yàlla day programmer àdduna ak jamono bu nekk nam ñi programmer xam nga Ousmane bi muy génn gars yi ci kan lañ nekkoon avant Ousmane kan lañ daan topp lan moo tax ñu ko daan topp Idrissa Seck. voilà beneen bi ci des tamit moo di alhamdulilah rek alhamdulilah bu fekkee lii daal lu am la moom sénégalais yi sant nañ ñu ngi door a ximmiliku voilà ñu ngi door a féex xam nga sénégalais yi tamit dañoo yàgg a wax ni maanaam assemblée nationale bi gisuñu seen bopp dañ ko yàgg a wax parce que nit ñu fasantikoo ya fa nekk wuute nañ nag ndax am na ci ñoo xam wax dëgg fa yàlla la leen fa dajoon xam nañ ko bu baax a baax a baax waaye am na ci ñoo xam ne wax dëgg fa yàlla nekk gañ fa nekk mi ngi mel ne tey jii voilà saako pomme de terre benn yàqu ci
waaw benn boobu bu yàqoo day yàqaale ñu baree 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 bare loolu la moo tax sénégalais yi dofuñu xam nañ bu baax a baax gis nga politique ba woon ak assemblée ga woon ak jamono bii ñu toll ni ak jamono bi ñu jëm seen yi kenn mënut leen a nax voilà loo bëgg a def wala loo bëgg a wax rek xam nañ ko voilà bu fekkee sa bopp la itteel xam nañ ko bu fekkee réew mi la itteel xam nañ ko parce que loolu jamono fa egg moo tax kon tas nañ assemblée nationale bi sant rek sénégalais yu bari dañ ciy sant waaw parce que dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne mérito wu nekk foofu noonu loolooy dëgg sénégalais yee ko wax voilà parce que sénégalais yi dafa ñëw sa waay voilà kon lii tas nañ ko mat na ñaari at tas nañ ko ayo léegi kay amatul lay amatul wax kenn ku ci nekk na xool nu mu def kenn ku nekk na wuti leneen lu mu def voilà assemblée nationale rek nekku fi voilà mbay maa ngi fi voilà càmm gaa ngi fi voilà commerce baa ngi fi lépp a ngi fi voilà ay nit yoo xam taxaw ni man ñoom am nañ xam-xam te tanewuñu Sénégal lambda yi am ñu nekk ci biti bari xam-xam lool war a dem assemblée nationale di ay xale yu ndaw mën a porter réew mi yóbbu réew mi fi sori ay nit nekk fee sawaay xamuñu xaala wala kasire sawaay dañu sonal nga xam ne maanaam bu coow amee ci seen bopp dong la ñuy nekk voilà loolu nag wax dëgg yàlla mënuñu koo xam moo tax sénégalais yi ni nan tas assemblée nationale bi kan biñ ko tasee bari na sénégalais yoo xam ne moom wax dëgg yàlla sant nañ ci alhamdulilah la ñu wax waaw am na ñoo xam nag xam naa ni kontaanuñ ci waaye noonu la àdduna noonu la waaye nag ñu ci ëpp ci sénégalais yi moom dañ cee sant wax dëgg fa yàlla voilà kon moom yaakaar naa ni kon nañu gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax xam ne rek voilà Sénégal moom mi ngi noonu nañu bokk ndey bokk baay rek di xàccandoo di dóorandoo rek ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla kenn assemblée nationale rek nekku fi voilà yàlla moom wax dëgg yàlla bu bindee nit am lu tax mu bind ko voilà kenn ku ci nekk boo amee projet boo amee loo xam mën nga ko def pour Sénégal xam nga mucc ci nekkal ca loolu noonu moo gën daal fii ñu ne politique moom man gëm naa ne danañ egg ci jamono boo xam ne bés bu ñu defee politique ba pare ba kii gañee ba noppi ñu ànd ak moom topp ci ginnaaw rancé wu ci ginnaaw ñu liggéey suñu réew waaye loolu ñi ko man mooy ñi nga xam ne bëgg nañ seen réew xam nga tamit bëgg naa sama réew nii wax ko nii rek yomb na waaye naa bëgg naa sama réew ñin fi fal ñi nga xam ne fal nañ leen ànd na ma ak ñoom ndax yàllaa leen fal loolu moo yombut voilà bari na ci ñoo xam ne dañ koy wax nii ci kaw nii rek waaye dara gëmuñu ko ci voilà nit ki nag boo bëggee sa réew doo xool kii lañ fal ak faluñu kii sama parti la faru sama parti lijjantiwul lool na Sénégal defaroo rek na baax rek ci ku man defaroo baax na loolu la ñëpp di ñaan kon Sénégal réew la moo xam ne gëm nañ ne dana bokk ci réewu développement yi ndax fi mu toll dafa sérieux ndax ndaw yi ñoo xam politique léegi te bàyyeetuñ ko mag ñi bu ñu gisul lu ñu xam voilà beneen monde baa ngi fi muy monde internet bi nga xam te ne dafa déranger waaye dina gën a déranger ndax ci kanam la jëm kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax voilà kan 94 Walf Sénégal daal lii la leen indi sama gars yi